Gueye ci bopp OFNAC maanaam ki nga xam ne bokk na ci ñu doon aar tojekatu xaalisu askan wi sàcckatu xaalisu askan wi ne du leen poursuivre kooku la nommé ci bopp OFNAC maanaam dafa jël bukki dénk ko yàpp maa ngi lancé Sénégal la campagne de boycott de OFNAC ndaxte kii nekk ci bopp OFNAC mënul def tous ñun ñëpp nañu ànd boycotté OFNAC tey mooy 3 décembre journée internationale des personnes handicapées maa ngi exprimer sama solidarité personnes handicapées yi nga xam ne sonn nañu 1 million de personnes handicapées 100 000 cartes d'égalité des chances suñu mbokk albinos yi seen diw cher na ñu ngi am cancer état bi ñu ngi sàcc xaalis bi nga xam ne moo war a yombal seen diw 15% dans le recrutement de la fonction publique ñun ñi nga xam ne nekk ñu handicapé ñu ngi aakimoo seen poste ñu ngi aakimoo seen recrutement ak yeneen loi d'orientation sociale ba léegi ñu ngi xaar les décrets d'application ma solidarité à nos compatriotes handicapés mbokk yi ñu ñëw nag ci mbiru napp gi nag liñ ciy wax mooy ñu ngi naan jën bi raar na mais kenn du dut baaraam li waral jën bi raar mooy président Macky Sall dafa jaay suñu géej tubaab yi dafa jël suñu jël suñu géej jaay ko Union européenne novembre 2019 président Macky Sall ak ñi mu àndal ñu làqatu ñu tëju ñu nëbatu ñu signé benn accord 2019-2024 monsieur le ministre nga naan xaw ma ton ak merlu rek la mais monsieur le ministre am nga li nga fàtte mooy en même temps dafa am 15% des céphalopodes 5% de crustacés et 20% d'autres poissons démersaux au titre de capture accessoire lu tax doo ko wax loolu tamit ci la bokk du rek merlu ak thon donc président Macky Sall li muy def mooy déshabiller les Sénégalais pour habiller l'Union européenne maanaam def taatu neen suñu nappkat yi jël suñu géej seen loxo mu solal ay ñoom Dupont ay ñoom xaw ma ñan ak ñan ay doomu tubaab ay doomu France ay doomu Espagne ak ñoom seen lii mooy wax ji boo boolee céphalopodes crustacés ak des poissons démersaux da ngay encourager la concurrence entre nappkatu Sénégal ak nappkatu Union européenne loolu moo am loolu moo tax suñu mbokk yi ñuy dem Mauritanie di fa pêcher clandestinement ñu leen fay rey ñuy dem Guinée-Bissau ñu leen di jàpp c'est ça la vérité ñu leen di rey ñu leen di jàpp alors que seen géej am na jën mais dañoo jël suñu géej jox ko tubaab bi lii mooy ñàkk bëgg sa réew lii mooy ñàkk gëm sa réew lii mooy haute trahison lii mooy option antinationale lii mooy préférence étrangère lii mooy sànq sa askan jiital xaw ma ay Dupont ay Macron ak ñoom seen lii mooy la vérité nappkat yi nee nañ ngeen defal leen publier ko transparence ngeen publier la liste des bateaux ak seen tur yi nga xam ne ñoom ñoo am licence comme ça ñoom bu ñuy nappi ñu mun bokk ci contrôle bi ñu mun xam ndax bateau bi ci la bokk wala bokk ci li ma ci teg mooy li ci gën a métti mooy centre de recherche océanographique de Dakar et de Thiaroye fii la waxoon ne les merlus espèce surexploitée la et que dañoo waroon wàññi napp merlu bi de moins 15%. ngeen def lu leen neex après ñu naan wéy jën bi raar na dugg na fi génn na fi mais yéen a ko def yéen a sànq nappkat yi 600 000 Sénégalais emploi direct et indirect ngeen sànq 600 000 Sénégalais ma ne nañu waxante dëgg tamit ñun 600 000 Sénégalais yuy dund ci napp gi yenn saa yi foog ñu def nii président Macky Sall lépp yow la yow yaa jaay suñu géej waaye yenn saa yi tamit ñun 600 000 Sénégalais yuy dund ci napp gi foog ñu def nii suñu bopp. 600 000 Sénégalais bu ñu génnee ci mbedd bi Macky Sall il va être obligé de changer les accords de pêche c'est ça la vérité nañu bàyyi di ne tekk nañu bàyyi di ne méng kenn du ñu wàllu ñun ñooy wàllu suñu bopp bi may campagne waxoon naa ne bu ñu amee majorité accord de pêche yi dañ koy changer bon ñun Yewwi Askan Wi on a 53 députés nous ne sommes pas majoritaires waaye 2024 au plus tard bu ñu ko changé wul 2024 day jeex accord de pêche yi dañ koy tas ñu tëgg accord de pêche yoo xam ne d'abord la mer sénégalaise d'abord aux Sénégalais ba ñu ubbil ñeneen yi waaye ñeneen yi mënuñu ci ëpp wàll ñu naan déet
am na sax ay usines yuy jël suñu jën di ci def ay bonbon pour ay xaj pour ay muus te fekk nit yi sax amuñu jën bu doy. vous pensez que c'est normal ñuy permettre ay tubaab ak ay chinois di fi teg ay usines di fi def ay xawma ay sungufu jën pour bonbon xaj pour bonbon muus te ñun nit yi doomu aadama yi amuñu jën bu doy. vous pensez que c'est normal du dëgg du yoon. C'est l'État qui organise la rareté du poisson. C'est l'État qui assassine les Sénégalais. C'est l'État qui pousse les pêcheurs ñuy jël gaal gi di dem di def Barça wala Barsax parce que gisatuñu jën. C'est l'État qui pousse les pêcheurs à aller en Guinée-Bissau à se faire assassiner en Mauritanie ñu leen di tëj foofu. lii mooy dëgg bi lii nag dina jeex simmi doomu Sénégal pour solal doomu tubaab loolu dina jeex au plus tard 2024 dina jeex tàkk. Je vous remercie.